nek responsable des jeunes APR bu nek fele ci Togo présentement aussi au Sénégal nek membre fondateur CAP 2024 way nak bala muy nuyu ken ngeen baam ak nak nuyu son excellence président de la République Macky Sall bi nga xamni mom moñ fi bolé ginnaw yalla di nuyu soxnam madame la première dame waye également aussi di nuyu madame la grande coordinatrice soxna femme kébé bi nga xamni si tay ciowli mom la ñu ngui koy sante ñu ngui koy gëreum ñu ngui koy nak baal ak nak bu baaxa baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ci tay mo ngui koy défal son excellence président de la République Macky Sall depuis la création du parti APR waye nak bala may sori mu nuyu rek rakam ju baax ji nga xam ci tay mo nek ak ñun muy soxna Awdou Fall ndax tay mom tay mom mo fi téwal soxna Fama Kébé nak ba lañuy sori ci mom ginaaw biñ ko nuyo rafetul liggéey bi muy def muy liggéey bu am solo ni xam kenn ku nek xam na ne nit ki bala muy tak tagam di dem ci diaspora bi liggéey rek moko taxaw jog waye nak boko bolé politique di jappalé président Macky Sall xam ngeen lool metti na té kenn ku nek xam na ne aduna bi légui fepp metti légui waye nak téwul mo ngi jël alalam di jël leppam diko jox son excellence président Macky Sall waye aussi diko jox tam ay militants ay responsable après yo xamné dañu nek ci pain lam kon nak ñu ngi remercier wa CAP 2024 yépp nak sans exception ndax bo limé da ngay joom celui de communication mu bëgg fatalé tout rek tay liñ fi bolé moy président Macky Sall liñu andi fi nak tay ak li waral tay méga meeting bi moy ay élection locale ko xam élection locale yi tay xamné élection yu am enjeu la damay rappeler tout rek son excellence président Macky Sall mas nako wax le 13 avril 2018 bu mi ñëwé Togo ñu waxtaan ak mom mu ne ñu ngumbo maké élection présidentielle amul problème li président moko waxon élection présidentielle amul problème parce que bobu gëmon na né xamon na né day jamr jaar ci gaay jall waye élection locale moy am enjeu muy bëri ay candidat té ko xol tay élection locale yi ak yaraan am ak bi bokul kon nak ñuy ñaax na suñu mbokk diaspora yi gëna bu ñu leen nuyu ñom ñep comme nako président Macky Sall waxé won nañu wo mbokk yi nañu wo soppé yi nañu wo xarit yi nañu wo njabot gi ñep ñu ñew jappalé la grande coalition benno bokk yakar parce que élection yi dafa am solo li tax mu am solo moy da fay gëna dëgeural taxaway président Macky Sall té gaay war ko jappalé ñep xam na nak jafé jafé yu bari na frustration yu bari na way ñuy wax suñu mbokk APR suñu mbokk militant yi ak bëpp sénégalais rek ñu dëla ci xel té xamné élection président Macky Sall kon nañ ko def nak raan defé benn bokk yaakaar nañ ko nak raan defé rek élection bu jot rek bëri dañ ñibbi parce que ñu mom lañ xamuñu defet ñun nak en tant que nak responsable en tant que militant luñ ci war muy ndaw liñu war dañ ko def fi ci Sénégal ñi ngi wax ak mbokk yi ñi ngi wax ak dekkando yi ñi ngi wax ak ñepp lool mo tax nak Fama Kébé jël initiative bi def ci ay moyens def ci leppam ngir ko ñu ñepp mu dajalo ngir gëna ñu gëna waxtaan gëna jappalé le président de la République ci élection locale yi kon lool Fama Kébé ñu la ci sante di la ci gërëm bi nga amé xalat bobu di ci ñaaxat rek ñepp rek nañ ci japp da nga xamné élection yu am solo la di len sante nak yeen ñep di len gëreum di len balu ak di fédélé encore suñu colère ak président Macky Sall ndax li lepp mom la ndax ñi fi nekk ñi ñep ay jambar fagu teug la nañ ñi fi nekk ñi ñep kenn ku nekk dawal nga président Macky Sall matin midi soir guddii beccëk muñu nekk bitim rew kon nak nañ ko dañ défé rek loolu lañuy ñaaxat encore suñu mbokk yépp ngir ko ñu duggal suñu loxo bu baaxa baax ci élection locale yi nga xamni ci tay mom lañu dëgmal ñu leen jox rendez-vous au soir du 23 janvier 2022 ñun ñëpp ñu ñaan yalla fekk ta tal ko ñu mëna am une score large bo xamni ci tay mom le président Macky Sall bëgg di nuyu nak sama frère Baye Niass ba bëggona ñu jox ko nak ben ñaari minute mu amna lu mu wax parce que dafa am solo parce que ku mo xam dag ma xam ak Baye Niass ba ku xam Baye Niass ba dafa ma xam ak man ndax dafa am fuñu jaaroon nak kon nak ñu may ko rek ñaari cadeau rek bala ñuy tejj bala bar da ñew di tejj ginnaw mo sante mo ñun may ma nak ma sante nak ndax dafa am ño xamne bi yalla dogale affaire bi am dañ ci duggal sa loxo bu baaxa baaxa baax te setan ñu Fama Kébé
ñu may leen ñu may ma parce que dafa lu ba dafa jaar sama loxo ma sant leen gëreem leen parce que ku santul doomu adama do sant yalla adiaku mbobal day france ñu ko sant bu baax te diko gëreem honorable député abou diallo bu états-unis mom tam ñu koy remercier dugol na gis na loxam fatmata hadili états-unis sant nañ ko mom tam gëreem nañ ko abou bakri ngayde député congo mom tam ñu koy remercier bu baax mortale gey jeurine gana ñu koy sante ñu koy gëreum ay wa senegal tay jëmono ci tok ñu ngi liggéey ak fama kébé donc lolu fidélité lañ koy wax bu lolu wéso man dama amone ben message ñu bëggon lancer bu gon profiter ci panel bi tay wala ci meeting bi lancer ben message président Macky Sall né ko monsieur le président tay dañ lay ñaan digeen ñi nga gis parce que tay li yombul nek au niveau de la diaspora amo ben poste de responsabilité sama yaay do fiñu bare bare borom musoor rafet sama ginaaw sama kanam ñu ci gëna bari bari ñom ñoy jël sen xaalé ci def amuñu deureum buñu lañ jox té mbir bi yaatu na pourquoi pas président mëna promouvoir jigéen ñi tay avant xalé yi xéena sen bëss dina ñëw mais jigéen ñi d'abord président wan leen mëna sagal parce que bëpp jigéen bo fi sagal amal ni sagal nga kër moy sagal nga ndaw ni donc président ay femme yu melni femme kébé di taxaw di jël sen alal di ko def ci diaspora bi ay jeune bi sonna diko wo mu len ci génné comme ni koy waxé ñun jeune yi mu len ci génné ci situation yu dëgël ñoñu tay dañ lay ñaan président nga promouvoir len soit fi au niveau du Sénégal wala fofu ñu nek parce que amna fay poste politique yo xamantene war nañ ko mëna occuper ce soit muy femme au niveau des États-Unis wala yenen dam yu fi nek ci diaspora bi yëpp bobu message la bu bon profito lancer ko di jëgul encore une fois ci jël kaddu ma jël kaddu da ngeen jël